asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw ba ñu santee sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam di leen ziyaara ci bis bu sell bi di jumaatul mubaarak di sayidul ayaam tey ñaan sunu boroom lépp luñ ci jëf sunu boroom fulal ñu ko te nangul ñu ko ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weeru kooru sell wi dellusiwaat nañ mbokk yi seen émission waxtaanu koor 14e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom lañ tànnoon atum ren di asbaabul balaayi wa kayfiyatu najaati minha te mooy aw xeet ana naka la ñuy melokaanoo ana naka la ñuy waxe ana naka la ñuy jëfe ba sunu borom subhaanahu wa taala ci coobareem wàcce ci ñoom nattu te mooy ay balaa xeet woo bu ñu bëggee sunu borom teggil leen ko ana naka la ñuy def tey ñuy waxtaane nazaru sariya ala asbaabi inzaalil balaa 7e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la sharia am ci sababu wàccuk balaa wal mutaammilu fi nusuusi shar'iyya yajidu ana naasa fil balaa'i sinfaan mbokk yi kuy seetantal yaxi sharia te mooy alquran ak sunna ak njàngale boroom xam-xam yi dangay fekk ni nit ñi seen gis-gis ci sababu wàccuk balaa ñaari xeet la li kulli sinfin hukmun yaxtasu bi xeet wu ci nekk am na àtte boo xam ni moo ko jagoo asinful awal nag di xeet wu njëkk yi moom lañ doon waxtaane ci fan yi yépp te mooy kumalu awliya yi ak taabi'un yi wala sahabatul kiram ba ci yonente yi alayhimu salaam ñooñu seen wàccuk balaa ci ñoom sabab ba mooy doon buntub teral ak yëkkati seen wàccuwaay ak kawel seen manzila ci aljanna ñoom daal wàccuk balaa ci ñoom du def lu yokk seeni xéewal ak dolli ko ñoom nag bokk na ci seeni melo niñ ko doon fàttalee rek ci émission yi weesu mooy seen wax ak seen jëf day dëppoo bokk na ci seeni melo mooy seen mbóot muy lañuy nëbbu ak lañuy feeñal day dëppoo bokk na ci seeni melo mooy dañuy feeñal ak sant ak lu nattu metti metti bokk na ci seeni melo mooy dañuy sant yàlla bu leen joxe xéewal bu leen xañee ñu muñ bokk na ci seeni melo mooy dañuy rafetal ci seen ay cër du ñu am genn wàññet ci seen diine loolu nag moo nekkoon mbiru yonant yi ak way dëggal ya ca sahabatul kiram ak taabi'un ya ba ci nit ñu baax ñépp ba ci kumala awliya yi ñooñu nag di yonant yi alayhimu salaam waxoon naa ni yàlla da leen di nattu léeg-léeg ngir nit ñi bañ am pas-pasub jàppi leen ay yàlla ci seen biir xeet woowu nag di sinful awwal ñu néew lañ ci biir jullit ñi dañ leen di wàññi ci benn benn baaraam mooy awliyaawu laahiri ba ci ñu sell ñooñu ndax day jafe seenuk am ci bépp jamono yellul nag ci ki nga xam ne yàlla defal na ko jàmm rek mu bëgg a wakkilu ci moomu la maanaa bàyyi di xalam ci balaa bàyyi di gëstu ci balaa ndax ku ko def da ngay tàbbi ci woru ndax léeg-léeg jullit sunu borom nattoo ko ñaawteef yoo xam ne yu nëbbu la yu aju ci xolam la wala sax ci jubluwaayam bu dul xalam ci balaa du ci gëstu rek day tàbbi ci waru kon nag loolu moo nekkoon xeetu njëkk wi nga xam ni sharia jàpp nañu ñoom wàccuk balaa ci ñoom ak teral rek la kon nag tey ñu ñëw ci wane beneen xaaj bi mooy asinfu saani man kaana min ahli taxsiri wa zillaati fi lxawli wal amal والخائدين في الشبهات والشهوات والمتهاونين في الفرائض والمتساهلين في الأمانات والمطلقين ألسنتهم في أهراد الغافلين كحال عامة المسلمين من العصاة والفساق المجاهرين kon tey ñu bëgg a ñëw wane lenn ci melokaani xeetu ñaareel woowu nga xam ni ñoom it am na nu sariya gise sababu wàccuk balaa ci ñoom tey ñu bëgg a tudd ñett rek ci seen ay melo di at taxsiru fi ibadillah wa zillaati fi lxawli wal amal wal xaayidina fi shubuhati wa shahawat asinfu saani man kaana min ahli taxsiri wa zillaati fi lxawli wal amal mbokk yi dafa bokk ci melow asinfu saani di xeetu ñaareel woowu at taxsiru fi ibadillah mooy dañoo am ay wàññet ay manquement ci mboolem seen xeeti jaamu yàlla bu leen woor waree
duñu woor ci matale waaye dañuy woor ci wàññet wàññet léeg-léeg gis mu kàllaf moo xam ni weeru koor day ñëw dara du ko dal waaye dana sàggane koor bu tayee mu woor suba du woor loolu dafa bokk ci melow as-sinfu saani xaajum ñaareel boobu dafa bokk ci seen ay melo mooy julli duñu koy matal wala buñ koy defit duñ ko jox àqam day mel ni julli ñàkk pexe rek la ñuy def dafa bokk ci seen ay melo mooy asaka donte am nañ alal juñ ko war a joxe duñu ko joxe ndax ak yàq lañ ko jàppee bokk nañ ci seen ay melo ñoom bu leen dem màkka waree sax duñu ko def ndax jàpp nañ ne alal dañ cey dugal ak yàq la dafa bokk ci melow wàññet ci wàllu diine mooy duñuy jokk ak bokk te nit ku nekk fa ko sunu borom boole dafa am warugaru jokk bokk googu foofu ko sunu borom boole dafa bokk ci melow wàññet ci wàllu diine te ay manquement mooy duñu joxe saraxe yàq lañ ko jàpp bokk na ci melow as-sinfu saani di xaaju ñaareel boobu duñuy sàmm àqi wayjur duñu koy matale te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na soññee lool ci sàmm àqi wayjur am na sax ku ñëw ci moom bis ni ko sama wayjur de daa naqari deret lool day coow rek te yor na ay feebar yoo xam ne guddi day yuuxu ak di onk rek ba tee ñoo nelaw mu ni ko ndax àgg na ci di dem gannaaw kër ci sa kaw mu ni ko déedéet loolu de àggagut ci di ko def moom mu ni ko kon na ngeen ko muñal te xam ne yéen àggoon ngeen ci ba ngeen nekkee ndaw di dem gannaaw kër ci kawam ak lépp teewutoon mu muñ ko loolu nag ñàkk jokk bokk dafa bokk ci melaw at-taxsiru fi ibadillah bokk na ca melaw at-taxsiru fi ibadillah mooy duñu sàmm àq dëkkandoo daal wolof nee na jàmm ci gën waaye ñoom duñu sàmm àq dëkkandoo dafa bokk ci melaw at-taxsiru fi ibadillah te mooy ay manquement ci jaamu yàlla nit ki mooy muy bañ di jokk kóllëre as-sinfu saani muy xeetu ñaareel woowu nag ñoom duñuy jokk kóllëre dafa bokk ci seen ay meloot kóolute duñu ko am saa boo leen wóolu rek ñu war la dafa bokk ci seen ay melo daal mbooleem xeetu jaamu yàlla xeetu sàmm yi ñoom duñ ko def at-taxsir fi ibadillah waaye ginnaaw at-taxsir fi ibadillah dafa bokk ci seen weneen melo mooy az-zilaati fil xawli wal amal mooy dañuy tarxiis ci ay wax waaye di tarxiis ci ay jëf dañuy tarxiis ci ay wax léeg-léeg ñuy wax lu dul dëgg dañuy tarxiis ci ay wax mooy léeg-léeg ñuy jëw te rambaaj te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rambaaj du dugg aljanna dafa bokk ci az-zilaati fil xawli mooy dañuy sos ak di lekk riba ak di féewale ak bokk ak di jaxase dëkkandoo loolu dafa bokk ci az-zilaati fil xawli waaye du ñuy tudd yàlla ci turam yi du ñuy tudd yàlla ci jàng alquranu karim loolu dafa bokk ci melawu as-sinfu saani te mooy xeetu ñaareel woowu ñuy waxtaane tey bokk na ci seen melo mooy at tarxiis nag ci wàllu jëf dañuy tarxiis wa zillaati fil xawli waaye wal amal léeg-léeg sax ñu jël seen ay cër àgg ci ba mën a lor seen mbokkum jullit wala seen mbokkum doomu aadama jël ba kanam dafa bokk ci melaw as-sinfu saani mooy dañuy wuruj wala ñuy lëggéeyloo nit te duñu ko fay bokk nañ seen ay melo mooy dañuy lëggéey di yëngutu mbokk yi tam bari lool ci lu daganut bokk nañ seen ay melo mooy dañuy lëggéey boo xam ni bu waxtu julli jotee wala def beneen xeetu jaamu yàlla donte lëggéey ci jaamu yàlla la bokk du leen jaral dagg la ñuy def dem jox yàlla waxtoom woowu te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee woon na fépp foo xam ni nit ak fa nekk di yëngu ci dara ba déggu noddu lu mu def lu dul bàyyi la muy def dem julli ji rek jamono yo mi ngi mel ni kuy jaamu xërëm dafa bokk ci melaw xeetu ñaareel woowu nag ñoom dañuy topp ab yëngu ak wut waaye fàtte jaamu yàlla dafa bokk ci melaw xeetu ñaareel woowu mooy dañuy jëflante bu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax benn xadis boo xam ni ci koor sax la ko jëmale woon abi hurayrata moo ko nettali ni man lam yadax xawla zuur wala amala bihi wal jahl fa laysa lillahi xaajatun an yadaa taamuhu wa sharabuhu képp koo xam ne mënoo bàyyi waxi neen mënoo bàyyi jëfi neen mënoo bàyyi jëfi réer mooy wàññet yi ngay am sa xeeti jaamu yàlla sunu borom amut aajo ci nga bàyyi naan ci nga bàyyi lekk kon dafa bokk ci melaw as-sinfu saani at-taxsir fi ibadillah wa zillaati fil xawli wal amal mbokk yi as-sinfu saani di xeetu ñaareel woowu gannaaw
melaw at taxsiru fi ibadillah te mooy wàññet di ay manquement ci seen xeeti jaamu yàlla gannaaw azillaati fil xawli wal amal te mooy tarxis gu ñuy tarxis ci ay wax ak ay jëf bokk na ci seen ay melo mooy alxaidina fi subuhaati wa shahawaat mooy ni ñoom dañuy xuus ci ay bànneex waaye dañuy xuus ci ay lënt am lënt nag mbokk yi ab jullit da koy moytu ab jullit daganul ci moom muy jëf jenn jëf joo xam ni xamut ci juróom yi ban la koy wéer ndax li muy def day farata jaadu na mu xàmmee ko ndax li muy def day sunna jaadu na mu xam ko xàmmee ko ndax li muy def day lu ñu sopp ndax day lu ñu sib ndax day lu araam kon ab jullit di mukallaf jaadiwul ci moom muy jëf lenn loo xam ni ci lënt la ko teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na benn hadis boo xam ni bu siiw la te moytu la na ci wàllu lënt wax ni innal alaala bayinun wal araama bayin wa baynahuma umurum mushtabihatun nee na li dagan leer na naññi yàlla wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale ko ci anam bi leer naññi li dagan leer na mu ni li araam it leer na naññi yàlla subhanahu wa taala digal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale yu araam yépp wane ko ngir nit ñi man koo moytu mu jàngale ko ci anam bu leer naññi kon li dagan leer na naññi li araam leer na naññi mu ni diggante lu araam ak lu dagan nag la fa nekk nag moom lañ tudde lu lënt luñ naan ndax dagan na wala ndax araam na est-ce que dagan na est-ce que araam na loolu moom lañ tudde yu lënt yi yu lënt yooyu nag laa yaxlamuhunna kasiru min annaas mu ni bari na ci nit ñi ñoo xam ni xamuñu xàmmewuñ yu dagan yi xamuñu xàmmewuñ yu lënt yi ñoom daal dañuy jaxase rek di jëf di jaxase di wax di jaxase lu dagan ak lu araam di jaxase lu araam ak lu dagan di jaxase li dagan ak li lënt di jaxase li araam ak li lënt ñu bari ci nit ñi noonu la ñuy def mu ni fa man ittaqa subuhaati faqad istabra li diinihi wa ardi nee na képp koo xam ne fegu na moytu yu lënt yooyu nga xam ne dañ naan dagan na wala araam na nee na ku leen moytu rek setal nga sa diine setal nga sa der mbokk yi jullit day góorgóorlu ci setal diineem ba lu muy def rek mu xam lan la ci diineem wax waaye jullit day góorgóorlu ci setal deram ba luñ ko laaj ci la muy def mu xam fan la ko wéer mu di waman waqaa fi subuhaati waqaa fi l araam képp koo xam ne tàbbi na nag ci biir yu lënt yooyu ne yëg ni tàbbi na ci lu araam mu ne misaal karaahi yarha awla al himaa yusaku an yuqaa fii nee day mel ni sàmm boo xam ni ma ngi sàmm ci wetu kaaraange kër buur nee na bu yëgee ni li muy sàmm nag mi ngi jege tàbbi ca loolu nga xam ne buur a ko aaral boppam buur a koy sàmm yitte jooju muy def yitte ju ko raw la war a def ngir xàmme yu lënt yi xàmme yu dagan yi xàmme yu araam yi mu ne ala wa inna li kulli malikin ximan ala wa inna amallahi maarimuhu yéen di saa ni dama ni bépp buur am na kaaraange am na luñ ko aarloo buur buñ fal rek am na luñ ko dénk am na lu tax ñu fal ko yàlla subhanahu wa taala nag liy kaaraangeem di li muy aar mooy li mu araamal kon yàlla li muy moytuloo di ko sàmm bañ ko ca tàbbi mooy li mu araamal kon jullit war na moytu di xuus ci yu lënt yi daf bokk ci melow seen fu saani nag mooy alxaidina fi subuhaat waaye dafa bokk ci seen ay melo mooy dañuy xuus ci ay bànneex dañuy dugg ci ay bànneex yoo xam ni bakkan wala seytaane wala àddina rek mooy tax ñu di ko def Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu am na ku doon sàkku ci moom ab dénkaane bu mu mën teere ak dundam waaye bu mu mën a laabale digganteem ak boroomam sëriñ bi ni ko ndax mokkal nga isa jaakal munafiquun di suuratul munafiquun mu ne ko waaw mu ne ko bismillah jàng ko ñu dégg mu tàmbal ni ida jaakal munafiquun qaalu nashhadu mu ne ko taxawal ñeent yaa ngi noonu saa boo sàmmonteeg moom rek incha allah sag dund dana teey sag deey di dajeg sa borom it dana teey nashhadu nun gu njëkk ga mu ne ko mooy nafs saa bu nit sàmmee bakkanam ci bànneex yi ak yi yàlla araamal ci moom rek ak dundam dana teey ak dajeeg borom dana teey mu ne ko siin nga mooy seytaane saa bu nit sàmmoo fegu moytu ànd ak seytaane rek ak dundam dana teey ak dajeeg boromam dana teey mu ne ko halkubeer ga di xëga mooy xëwa mooy bànneex saa bu nit moytoo bànneex rek topp bànneex rek ci lekkam ak naanam ak ci
cëram yépp rek bu dajeeg boromam ak dundam dana teey te bu dajeeg boromam ëllëgam dana teey mu ne ko daal gi mooy dunya nit ki saa bu sàmmee rek àdduna xàmmee yan la ci war a jëf yan la ci war a moytu rek ak dundam dana teey ak deeyam dajeeg sunu borom dana teey mbokk yi ñu bari ci nit ñi nag dañuy topp bànneex yéen ti waxoon nañ ci benn xadis ni innama axsa alaykum shahawatil xay fi butunikum wa furujikum wa mudillatil hawa nee na li ma ragalal sama xeet daal mooy ñu tàbbi ci bànneexi neen moo xam ci seen biir lañ koy dugal wala seen ay pay wala sax ci ak réer goo xam ne ci bànneex rek lañ koy teg kon mbokk yi bokk nañ melaw as-sinfu saani mooy alxaaidiina fi subuhaati wa shahawaat mbokk yi seen émission waxtaanu koorangoo 14e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha te mooy aw xeet di peuple naka la ñuy defee naka la ñuy waxe naka la ñuy melokaano ba tax sunu borom subhanahu wa taala ci coobareem mu wàcce ci ñoom ay nattu te mooy balaa xeet woowu di peuple boobu it sunu bëggee sunu borom teggil leen ko ana naka la ñuy defee mbaa ñu waxe noonu mbaa ñu melokaanoo noonu tey nag ñu doon waxtaane nazaru sariya ala asbaabi inzalil balaa te mooy gis-gis bi sariya am ci sababu wàccuk balaa ni ma la ko waxee léegi nag kuy settantal yaxi sariya yi te mooy alquran ak sunna ak njàngale borom xam-xam yi day fekk nit ñi sababu wàccuk balaa ci ñoom ñaari xeet la xeet wu ci nekk it am na àtte boo xam ne moom la jagoo xeetu njëkk wa nag moom lañ doon waxtaane fan yee te mooy yonente yi alayhim salaam sahabatul kiram ak taabiun ya leen doon ca mbaax ak lañ doon jàngale ak alkumalu awliya te mooy nit yàlla ñi xereñe njàngalem yonente yi alayhim salaam te daan ko jëfe ñooñu nag bokk na ca seen melo yi ñu leen di xàmmee mooy la ñuy wax ak la ñuy jëf benn lay doon bokk na ca seeni màndarga mooy seen mbóot di la ñuy nëbbu ak la ñuy feeñal benn lay doon bokk na ci seeni màndarga mooy dañuy feeñal sant ci saa bu leen yàlla joxe xéewal waaye dañuy feeñal muñ ci saa boo xam ne yàlla teg na leen nattu waaye dañ doon rafetal ci seeni cër waaye duñu feeñal wenn wàññeeku ci seen diine loolu moo nekkoon mbir yonent ya ak siddiqiin ya leen donn ca dëggal seenum njàngale ak seen yoon ya ñu mel noonu nag wàccuk balaa ci ñoom ñett ya fa koy waral day doon buntu yëkkatiku ca ñoom wala muy buntu teral ca ñoom ca àllaaxira wala buntu yëkkati seen wàccuwaay kawel seen wàccuwaay ca aljanna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag jàngale woon na ni yonent yi ñoo ëpp ay nattu ci nit ñi gannaaw ba ñu leen donn ci maax gannaaw ba ñu leen donn ci maax gannaaw ba ñu leen donn ci maax ñooñu nag bokk na ci li tax sunu borom doon leen doon nattu mooy day bañ nit ñi ñu nekkal am ay pas-pasu ñooy ay ci ñooy seen ay yàlla maanaam nit ñi bañ leen a jàppe ay yàlla loo tax sunu borom doon leen teg ay natt léeg-léeg ñu mel noonu nag ñu néew leen ci biir jullit ñi ndax day jafe lool seenuk am ci bépp jamono ju nekk rek dañuy wàññi nit ñu baax ña nit ña gën ca nit ña ci ay baaraam du ñuy bari lool ñooñu nag sariya dafa jàpp ni wàccuk balaa ci ñoom ay xéewal ak teral rek lay doon ci ñoom mooy benn xaaj bi xaajum ñaareel bi nag lañ door tey ngir doon wane lenn seen ay màndarga laata suba ñuy ñëw wane yeneen màndarga yi ci des incha allah gannaaw suba nag ñu ñëw wane nag naka la sariya jàppe sababu wàccuk balaa ci ñoom tey ñu doon waxtaanee ci as-sinfu saani yenn ci seen ay màndarga mu bokk ca at taxsiru fi ibadillah te mooy wàññet gi ñu doon am ci seen ay xeetu jaamu yàlla mu bokk ca azillaati fil xaali wal amal te mooy tarxiis guñ doon tarxiis ci seen ay wax ak seen ay jëf mu bokk ca alxaayidiina fi subaat wa shahawaat te mooy xuus guñ doon xuus ca yu lënt ya ak xuus guñ doon xuus ca bànneex ya ni ma la ko waxee léegi nag mbokk yi dafa bokk ci màndargay xeetu ñaareel wii mooy seeni koor du mat seeni julli du mat seeni asaka joxe ga du mat seen dem màkka du mat donte yor nañ alal ju leen fa mën a yóbbu seenu jokk bokk du mat seeni sarxe du mat seeni àqi wayjur sàmm ga du mat seen àq dëkkandoo toppatoo ga du mat seen jokk kóllëre du mat seen kóolute dañ koy wor saa su nekk dara ci sàmm daal duñu ko am
kon loolu mooy at taxsir fi ibadillah mu bokk ci ay melootam azillaat fil xawli dañuy wax lu dëgg dañuy jëw dañuy rambaaj dañuy sos dañuy lekk riba dañuy féewal ak bokk dañuy jaxase dëkkandoo waaye duñu tudd yàlla ci ay wax ci alquran ci turam ya wala ca jàng alquran wala tur yàlla ya mbokk seeni melo mooy dañuy xuus ci yu lënt ya yonent bi salaa sallam mooy toloona jullit muy tàbbi ci lu lënt comme ni ma la ko jàngal léegi ci benn hadis waaye dañuy xuus ci bànneex nag Sëriñ Tuubaa neewoon na nit su moytoo arafi nashhadu rek àddinaam dana teey alaaxiram dana teey mooy moytu bànneexu bakkan bànneexu seytaane bànneexu àddina yooyu su ko moytoo rek ak topp bànneexam àddinaam dana teey alaaxiraam teey yonent bi neen li ma ragal sama xeet nag mooy ñuy dugg ci bànneexi neen moo xam lañ def ci seen biir la ba ca lekk ak naan nga topp ca bànneex wala seen pëy nga topp ca bànneex di ca jëfandiku lu yàlla araam la ci yow wala ngay dugg ci réer wala topp bànneex yooyu mbokk yi loolu moo nekkoon seen émission waxtaanu koor 14e numéro bi saala suba ñu ñëw wanale leen ak yeneen màndarga yi nga xam dañ koy xàmmee waa Sinfu Saani laata ñuy ñëw nag ci wane yan sabab wala nan la lislaam jàppee wàccuk nattu ci xeetu Sinfu Saani lu ci jub mbokk yi ci yàlla subhanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la ñoo ngi koy tuubal yàlla di leen ko jéggulu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu